bàyyi xel. loolu sax day firi lu bare bari rawatina ci tolluwaayu jamono. nga xam ne ki amul xel dëgg ni ma koy waxee. mën na am lu ko jax-jaxal. ndax ne ci àddina ne ci sa bakkan. bu ñu waxee nga ni sëñ bi. di def yu doy waar yoo xam ne. te loolu ñu wax sëñ bi dafa àddina daa ne ci moom àllaaxira ne ci moom. te wax na ni kenn ku ci ne lu la yëkkati ci ñaar yooyu jaaxaloo ko. waaye kon nit ñi ñoo war a ubbi seen bët. ngir gën a mën a ràññee. am na foo xam ne dafa wax ne. musuma def luy rusloo sama taalibe. waaye nag bëgguma sama taalibe di def lu may rusloo. jërë bàyyi xel. waaw daa fekk boobu nee na si Issa Diène dafa ñëw Jolof ànd ak yeneen taalibe. bindee ma ne Issa mbaa du ngeen yàq sama der. ñu ko Mbacke loolu de fasuñu ko yéene. mu ne ndax xam ngeen lu yàq sama der. ku ñu si dimbali woon dañuy jël. mu daane mooy bawoo fi man. baa nga ne man nga yaakaar. di ma tuddoo ba noppi ñu gis la ci lenn luy naqar yàlla. ku ko def de yaa ngi yàq sama der. te boobaa yaa ngi may tooñ ndax man musuma yàq seen der. musuma def lenn loo xam ne. danañ ko nettali. kuy aju ci man wala ku may tuddoo. muy rus musta am. kon nag ku ko def yaa ngi may tooñ. bokk na ci li nga xam ne daana ko moytandikuloo bu bari. mooy tooñ. ak am na bis dafa wax ne. tooñ moom li ñu ci waxoon yaakaar naa doy na sax. am na bis dafa wax ne. mbaa du ngeen yàq dugub. ñu ko déedéet Mbacke duñ ko def. mu ne li xam ngeen li yàq dugub mu ne xanaa ñu ne ko xanaa togg loo xam ne dalaa ëpp. nga ba nga mujj dem di ko wett jeeg yooyu. mu ne loolu niitu na ko waaye taxul may wax. li ma jublu ci yàq dugub mooy lekk ba sa biir fees. nga nekk ci leneen lu neexul yàlla ba mu rees. ku ko def yaa ngi yàq bi. daan am na beneen mu ne na ngeen man gan te bu leen tëli dëkkandoo. ndax xam ngeen ko. ñu wax ko lañ ca xam mu ne taxul may wax de. man gan mooy. raqib ak xatiid. de guddeeg bëccëg soxla guddeeg bëccëg yi ñëw ci yéen ak a dem. na ngeen ni ngeen di mënee gan ci ñoom. mooy fexe leen ba. bu leen def ci ñoom lenn loo xam ne buñ ko nettalee seen borom ngeen rus. daane dëkkandoo nag. ñeen ci xam ñu wax ko lañ ci xam. mu daane waaye ñooñu de dëkkandoo leen waaye boo tëjee sa bunt. bu mag ak bu ndaw. duñu xam loo nee ca biir. daane waaye dëkkandoo bi tax may wax. mooy raqib ak atiid. ñaari malaaka yi nekk ci seen mbagg. te bii di bind jëf yu baax yi. bii di bind safaan yi. ñooñu fexe leen ba. lañ leen di bindal. ëllëg di ko yóbbu di ko seere ëllëg ci seen kanam borom. bu mu doon leen rusloo. daane na ngeen xam ne kat ëllëg moom. ñett yi fay am. yàlla da lay rus. mbaa nga ànd ak ku muy rus. mbaa mu rus lool. na ngay def ba yàlla rus la nag. ànd ak ku muy rus da koo gën a yomb. waaw daa am na bis boo xam ne yaakaar naa ci lii mujj a wax sax la ne. ne su ku ngeen fu ngeen dégg koo xam ne. lu la neex wax. lu la neex ngay wax. lu la neex ngay def. ba na boo faatoo mu yóbbu la àjjana. seeti leen ko iñaanewul mu ne. waaye man de loolu newut fi man. li ne fi man mooy. di def li may def. di wax li may wax. ba léegi fu ma nee ñu bokk fa ne. ndax sama kàttan yemul fenn ci yàlla kat waaye fàtteloo ngi fi. fàtteloo ngi fi. ak niroole. fàtteloo ak niroole. mi ngi fi. daana wax ne. wax nañ ne am na benn bis. am ñu ñëw siyaare ko bay dem. mu daan ne ëllëg day am na ñoo xam ne duma leen gis duñ ma gis. ñëpp ne teg jàq lool. mu daan ne li ko waral mooy li newoon ci àddina dama caa newut. li newoon ci àddina dama caa newut. ndax àddina ak àllaaxira xam ngeen ni ñu wute. ñu ne ko Mbacke ñun de xamuñu ko mu ne man mi ko xam nag. man mi ko sama borom xamal. ba dara umpatuma fi ci ñaari kër yi. danaa leen ko xamal tey. daane àddina jii de daraja joo fi mën a am ak lu mu rëy bañ di ko yéem. du tee ku la bëgg a gis bu sonnee ci gis ba balaa yàgg gis la. waaye bu dee ëllëg. ña daa bokk lu ñuy def rek ñoo fay gisante. daane bokk na ci li ñu wute ba tey mooy da nga gis fii koo xam ne. day tabax ba teg beneen tabax ci kaw. te mbaarum ñax sax amu ko ci àll. gis fii koo xam ne fa mu dëkk. ay mboote ki jinax da ko fay sonal. waaye ay njënneem mat na ca. da ngeen di sàkku ci sunu borom. loo xam ne du ko may ab saay-saay ak yëfar. te loolu mooy ngërëmam. waaye leneen lu mu doon. boo xoolee gis ab yëfar bu la ko ëppale wala ab saay-saay bu la ko ëppale. ci lu wér kon mel na ni li mu wax ne sama wax foo ko déggee di ko naat di am sikki sàkka na nga xam ne waxuma ko.
loolu kon di lu jar a bàyyi xel lépp di ay jàngale bu ñu xoolee sax xëy na waxtu wi ñu waroon ubbi ligne bi weesu na waaye njëriñ li moo tax nga xam ne lu ci baree bari mbokk yi rootaat nañ ko kon xam naa mën nañ ànd ak mbokk taalibe yi ci 88 628 05 54 ñu bàyyi xel xam ne liñ doon waxtaane boo xoolee ci jamono da ngay gis mu bari lool. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waa mbokk mi kooku. ah sëñ Alioune Badara. ndéem na ngeen def. alhamdulilah alhamdulilah. sëñ Saliou mi ngi lay dégg. jërëjëf. jërëjëf jërëjëf. jërëjëf. alhamdulilah. amiin bar sëñ Tuubaa amiin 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 amiin. dëgg la waa sëñ bi dëgg la jërëjëf jërëjëf amiin bar sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim fii la nekk moom it di ko am passif lool ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ko kàttan ñuy ziar mbokk ñuy déglu yëpp salaamaaleykum. waaw kooku. waaw. ah Serigne Tall. déedéet Serigne Saliou Mbacke la. waaw loolu de wér na. dëgg la amiin. amiin bar sëñ Tuubaa. dëgg la. amiin yaa rabbi. amiin. amiin. amiin bar sëñ Tuubaa. amiin bar sëñ Tuubaa. jërëjëf sëñ Touba Jaxaay ñu ngi koy nuyu bu baax ñu ngi nuyu soxna Ndey Samb Ndié Samb mi ngi teewlu waxtaan bi yàlla nag suñu borom yokk kàttanal sëñ Xaadim Kamara Ngor sëñ Jibril Sall sëñ Pape Gueye asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ Saliou Sylla bisimilah. waaw bisimilah. jërëjëf. ñaan sëñ bi yàgg ci lool ci amiin bar sëñ Tuubaa. lépp lu mu naan ci yoonu si yàlla na ko ba defal. amiin bar sëñ Tuubaa amiin bar sëñ te ñu ànd ko bu baax. amiin. jërëjëf yàlla ci sëñ Tuubaa def. amiin. émission. amiin bar sëñ Tuubaa. amiin amiin bar sëñ Tuubaa. jërëjëf. ñu ngi leen siyaare wér-wér. tubaarkàlla ñu ngi dellu si di am kontaan te di rafetlu émission bu baax a baax. di ñaanal Lamp FM. seen rajo ba doon ab télévision. ba nga xam ne image ñëpp koy seetaan ñëpp mën cee roy bu baax a baax. di sant Serigne Saliou bu baax a baax di ko ñaan yàlla tuutal fan wér ci leen yokk bu baax a baax tax yokk tamit su yokk dara ñun ñëpp. amiin bar sëñ Tuubaa amiin jërëjëf baak moom ñu ngi koy sant bu baax ci daara jala nekk ñu ngi koy ziar bu baax di ziar bu baax it Serigne Fallou ak waa daara jëpp salaamaaleykum. waaw kooku. sëñ Moustapha Diouf. bisimilah yàlla yàlla nangu. sëñ Salih waa jàmbaar la lool. waaw moom boo ko déggee rek xam ndax ci moom la jóge wala jógewul ci moom. wallaahi. waaw. ndeysaan dëgg la kay. yi daal moom nay yaatu bu baax a baax a baax. dëgg la dëgg la ndax sama classe bi jàngut moom maanaam yi dafa am solo lool ci ñoom. dëgg la dëgg la. lii de yàlla xam na ne day tooyal xol lool. waaye ndeysaan ci lu war. yàlla na leen sama borom yàggal taxawaay. amiin bar sëñ Tuubaa te gën leen a dëppale ngërëmal sëriñ. amiin bar sëñ Tuubaa amiin. di dolli ñoo defal tawfeex. amiin bar sëñ Tuubaa amiin. kontaan nañu bu baax a baax waaye yàlla xam na. jërëjëf amiin bar sëñ Tuubaa jërëjëf mbokk moomu sëñ Moustapha ñu ngi koy nuyu bu baax kon ba tey 88 628 05 54 ñu jël mbokk moomu salaamaaleykum. salaamaaleykum. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw kooku. ñu ngi siyaare bu wér. waaw yàlla na yàlla nangu. Mouhamed Baaw. Mouhamed Baaw bisimilah.
ñu rafetlu émission bi bu baax. jërëjëf dañu dégg lool waaye di siyaare Serigne Saliou Mbacke. mi ngi lay siyaare bu baax. bu baax. ku ko xam-xam ne léppam ci sëriñ bi la. ci lu wér. indi li ñuy wax référence bi ñu dimbali bu wér ci xam yi nag. ndeysaan dañoo dégg loolu ba mënuñoo wax. di siyaare Serigne Fallou bu wér. di ko gën a sant nag. ñoo dolli bu wér daal. di siyaare waa daara ji yëpp tam. ndeysaan dëgg la. di tur waa daara mat la bul foofu yéen. jërëjëf dëgg la jërëjëf jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax sëñ Mouhamed Bao. daal sëñ bi nekk fii. ah waaw ci la nag ñu ngi leen di ziar bu baax salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. ñu naan dafa Lamp FM. waaw bisimilah Lamp FM. man la Pape Samba Tall. sëñ Pape Samba Tall bisimilah. taalibe Serigne Modou Kara Mbacke mu rey. waaw bisimilah. waxtaan wi de kontaan nañ ci lool lool. jërëjëf. macha allah. def mu toll nii. li waa ji wax noonu. dañoo mel ni ku nekk biir àll. Serigne Saliou. parce que borom daal. ndeysaan dëgg la kay. suñu toll nii de. meloon nañ ni batterie boo xam ne dafa jeex tàkk. ndeysaan dafa jeex tàkk. waaye bi ñu dégloo sa waay. mel na ni suñu toll nii dañoo chargé waat ba fees. dëgg la waxi sëñ bi de moo gaaw ci chargé moom. parce que Serigne Touba. suñu toll nii. dañoo tàggoog sax suñu sago. ndeysaan ndeysaan. kenn du Serigne Touba. jërëjëf. kenn du Serigne Touba. wallaahi kenn du moom. jërëjëf Serigne kenn du moom jërëjëf. jërëjëf yéen. jërëjëf jërëjëf Serigne Touba ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm. jërëjëf waay kontaan nañ ci yéen lool. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di sant mbokk yëpp sëñ Abo Diagne wax na ni mi ngi teewlu waxtaan wi di ziar bu baax ñu ngi koy ziar moo ko waa daara ja salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ bi na ngeen def. ñu ngi sant kooku sëñ bi. waaw kii de Serigne Diouf lañ koy wax. Serigne Diouf fooy wootee. waaw man maa ngi wootee Guédiawaye. bisimilah ñu ngi sant alhamdulilah. waaw ñoo ngi sant yàlla bu baax ci waxtaan bi. alhamdulilah te ñaan yàlla jëmale ko kanam. alhamdulilah. te saxal ni ci yoon di ci barke yeneen sallallahu alayhi amiin mbaat sëñ Tuubaa. ndax dafa am benn mag mu baax ma sa wax muy tudd sëñ Naar Jaay. bokk na ci dong yi nga xam ne sëñ Mbay Saar mas na ko jox sëñ Cuwaay ci ñaar dong juróom-ñett yi ci mujjën. mas na maa wax ne sëriñ ma ne ko Mbàkke mu ne sëñ Cuwaay mas na wax ne benn lam ci loxo di yëngu. waaw mu doolee ko soñ. waaw jërëjëf amiin baat sëñ Tuubaa. te nag ni ngeen def ci rajo yi nag léegi baax na di wax loo xam ne ku ko dégg rek xam ne wax sëñ bi la di ay boromi xam-xam. parce que nag mbir mi dafa laaj xam-xam bu wér ak jàng. dafa baax ci wàllu média yi nag léegi parce que dafa mel ni wuuri caaxaan jot na feeñal dëgg daal na ñëpp gën a fagaruwaat. te yàlla dimbu nañ ci barke sëriñ amiin baat sëñ Tuubaa amiin jërëjëf Serigne Diouf Serigne Touba day dara caaxaan mosu caa ne mosu koo digle. salaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw sëñ Lamine Sow. kooku. al imam Niang. sëñ imam Niang na ngeen def. waaw gëj nañ déggante alhamdulilah ñu ngi sant. maa ngi siyaare sëñ Saliou moomu. waaw mi ngi lay dégg. waaw dégg naa waxtaan bi am na solo lool. alhamdulilah. dañuy roy rek. waaw déedéet tubaarkàlla dina ca ngëneelu xasida yi nag ak njëriñam. man li ma ci gën a kii rek mooy xam naa ne dégg naa ci ne. xasida moom xam nga li ci am solo lépp. mën nañ ko tënk rek ne. li tax borom def ko. muy almahabba di muy cofeel. képp ku jàng xasida cofeel googu day ñëw ci yow. te xam nga ne ku sopp Serigne Touba sopp nga yàllaa ko yonentam. te ku raw nag ci cofeel nga rawee. alxubbu xayru maali saxsin wuhiba walaw li misli milil ard zahaba daan ne nag ontiitu xubbal Mustafa wa aktafi daaka fal moo daaka faafan yaktafi ku masaana raw tam ci cofeel rek nga rawee daani li ixdaani nabi xubbu zaati daani li ilaa matxi nabi xubbu zaati yi sahaaba yi Mustafa tam ñoom ñëpp ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leen dawee kuñ daw xasida yi itam ginnaaw képp xasida bu ci nekk li ci gën a yéeme mooy la tax borom def ko wala la ci gën a not boo koy jàng loolu day ñëw ci yow bu fekkee li jëm ci ay siira ak ci wàllu tag yonente bi da lay jural bëgg yàllaa ko yonentaam te ku ko bëgg nga Serigne Touba muy lu mel ne ay miime lu mel ne ay gës bu ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne ci wàllu cant la jëm mooy itam da lay jural foo toll rek da ngay sant yàlla sa xel day dal na ay nuur daal ak yeneen ak yeneen ni ko noonu xasida yi dafa làmboo turi yàlla yëpp
dafa làmboo ñaan ak i tegginam làmboo na tam tawassul yi ëpp solo ak teggi ne ci aju ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam làmboo tam asrar la ilaha illallah muy mbóoti la ilaha illallah bila tawali fi yaqudullahu asrar la ilaha illallah kon nag loolu lépp nag ku la ko defal nga xam ne yow jàng rek moo la ci waral ak sellal ga kon kooku amal nga ko njukkal te njukkal gi nag mooy toppi ndi gën a bàyyi tere kon nag Serigne Touba moom bëggoon na xasida ba da ko daa jàngal boppam Serigne Saliou wax na ko ay tànneefam daanañ ko jàng waaye ña ko daa jàng itam da leen a jéegaloonam boppam ndax ci la doon dëgg sag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw nangu fu ñu koy jàng ñu dafa fooye wala ñu cay dugal lenn lu ca bokkul ndax daana wax tam ne malaaka yi dañ koy diglu ni ñu koy digloo te ñoom dañ cee xéeri lool te bëgg ku leen yàqal seen diglu kon koo xam ne boo koy jàng loo xam ne boo koy jàng yaa ngi ci xadarab suñu borom te ku ci nekk yaa ngi ci xadarab yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yaa ngi ci xadarab Seexul Xadiim kon war ngaa melokaanu lu yàlloog jotaay boobu nga xam ne fa nga toog mu yàlla ak Serigne Touba kon nag loolu lu am solo la jërëjëf ko bàyyi ndax dégg naa ko ci biir waxam kon nag kuy jàng xasida wala nga di ko diglu seytaane moom foofa la gën a xeet Serigne Saliou wax na ko ci biir wax jërëjëf Serigne Mbacke ñu ngi koy sant bu baax ci kàddu yooyu salaamaaleykum waaw mënta ñàkk dugg bu am solo la sax ñu ngi ko ci sant bu baax salaamaaleykum dafa waaw kooku sëñ Babacar Diop bismillah maa ngi leen di ziare bu baax yàlla na yàlla nangu di am mbégte ci yéen lool alhamdulilah di leen ñaanal toon ngeen yokkute amal wér lool amiin yaa rabbi amiin di ñaanal Cheikh Saliou yàlla yokk ay leeram amiin barke Cheikh Saliou moom muy tam mu gën a neex mu gën a leer ndax yéen moom yéenay suñu école toujours noo ngi leen di déglu am nañu ay nelaw ndax di leen déglu ñu xol yi day sedd guy ba léeg-léeg sax duñu woote dañu leen di déglu rek li mu nekk nii li réeran lépp feeñal ngeen ko kon mu di leen ñaanal ngeen gën a am ak yokku amiin gën a am ak wér ñaanal Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacke mu yàgg ci loolu dak amiin barke liggéey Serigne Touba bi mu àggale ko fi mu ko bëgg àggale amiin barke ñaanal ci Cheikh Jëmb Fall moom itam li mu yéene ci liggéey Serigne Touba bi mu àggale ko fa mu ko bëggee amiin barke ñëpp ñun taalibe yi amiin kontaan nañu ci yéen bëgg nañ ci yéen jërëjëf ñu ngay sant bu baax sëñ Babacar Diop di sant Serigne Lamine Sow mu Serigne Saliou Mbacke Medina ak sëñ Cheikh Amar bismillah salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi ziar bu wér. sëñ bi kooku. sëñ Modou Bousso. sëñ Modou Bousso. Bousso Gaye waaw. waaw bisimilah. ñu ngi ziar sëñ Saliou moom. di kontaan lool nag ci waxtaan bi. dëgg la. wax dëgg si yàlla li ñuy wax daal dafa mel ni sëñ Touba moo taxawaat dañuy waxaat ndeysaan ay waxam la de. billaahi bëgg nañ ci moom nag. ndeysaan. dañoo xam ne leeru sëriñ Touba moom bu toogee di wax loolu dañuy kontaan. dëgg la. te yàlla dafa def ñun dañuy yëngu di ci xasee dañuy mawlu. yenn saa yi dañuy jàppoon teg ci daara bi di leen noppi. waaye daal mel tey wax ji ñun la koy waxal. moo tax dañ koy sant. kon ñaanal yàlla. ak wér. amiin baar sëñ ak kàttan. yàlla na ko fi yàlla saxal yàggal ko. amiin baar sëñ Tuubaa. may ko wér lool. amiin baar sëñ Tuubaa. bëgg nañ lool nag ci waxtaan. jërëjëf waxtaan dafa war di yaatu. dëgg la. surtout nag muy dem ay bëccëg ji dañ ko ci war di def. ndax ñu bari tout tànk yu bari bëccëg ji dañuy lii. am na yoo xam ne tout tànk. jërëjëf sëñ Modou Bousso Gaye ñu ngi koy sant bu baax di nuyu soxna Binta Sylla mi ngi teew waxtaan wi ak mboolem waa kër ga soxna Muslim asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. mbokk moomu dafa mel ne yegg seegul kon ñu fàttali rek ne ñu ngi doon waxtaane lenn ci njëriñu xasaayid Serigne Touba yi waaye itam lenn ci tomb yi nga xam ne sëñ bi daan na ko dénkaane asalaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ ñu ngi ziar bu baax. waaw kooku. kooku Boubacar Thioune di taalibe si sëñ Saliou Mbacke. sëñ Boubacar Thioune waaw bisimilah. ñu koy ziar bu baax a baax. di rafetlu waxtaan bi. alhamdulilah. waxtaan bi leer na. dëgg la. yal na ko fi yàlla bàyyi. amiin ba ci kanam te nafal ko cat. kontaan nañu lool. alhamdulilah. fi mu nekk nii xol yi sax daa fees ba xamatuñu sax lu ñu mën a wax. dëgg la kay. mën na Sëñ Tuubaa. moom itam foofu xam na li may wax bu baax a baax. dëgg la ndeysaan. waaw dugg yi moom mënu woon ñàkk benn yoon. ndeysaan. moom mënu woon ñàkk benn yoon. dëgg la dëgg la. suñu xel gën naa dalati. alhamdulilah.
suñu xol tooy na. alhamdulilah jërëjëf. Mbacke yàlla na yàlla. amiin bàyyi la suñu kanam. amiin yaa rabbal yàggal la fi tëbëral la. amiin yaa rabbal te yokk xam-xam bi. amiin tabaraka defal la jàpp. jërëjëf Mbacke. alhamdulilah. jërëjëf sëñ Boubacar Thioune jërëjëf mbokk yi teewlu yëpp ak fi ñu mën a nekk kon noonu ñu ko waxee rek ñu jël mbokk moomu salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw kooku. kon dong la ñuy wax Cheikh Touré di woote fii ci Mbour. sëñ Cheikh. ñu ngi siyaar bu baax sëñ Saliou moom. waaw mi ngi lay dégg. waaw sëñ Saliou ñu ngi siyaar bu baax. tubaarkalla ñu ngi dellu siyaar. xam naa xamuma xaar ne ñu doon waaye daal ñu fekk daal ay suñu jaay xasee jooju. ndeysaan wax nga dëgg wax nga dëgg. wax nga dëgg bu baax sax sama wóolari lool. ndeysaan tubaarkalla. xamatuñ lu ñu wax moom. tubaarkalla jërëjëf. kon daal dafa mel ni wax lépp ñun la koy waxal. ndeysaan ndax xasida yi moom yaa daa dogal suñu borom dogal mu neex ñu. ndeysaan naa tubaarkalla. mënuñu ci dara sax waaye moom daal wax dëgg yàlla sant nañ baax. ndeysaan alhamdulilah rabbil daal ñu ngi ñaan Serigne Touba mi tax nga di ci yëngu. ndeysaan. nga xam ne dañ ko yëngu te man xam naa la xam naa ne moom dund Serigne Touba bi gën nga xam ne moo la fiy xeexal. waaye yàlla la suñu borom gën a kàttan. ci barke bu ko xasida yi. ndax keroog jaay xasida gi maa ngi dégg nga naan jànkat xasida yi dimbal leen booy amee seen bopp. waaye ñun kay ñoo la war a saraxoon nga dimbal ñu ñaanal ndax ñu doon jànkat xasida. ndeysaan ko yàlla defal baax amiin yaa rabbal amiin tubaarkalla. Serigne Jaay xasida ñoom suñu ceero ñëpp ñu ngi lay tubaarkalla maa ngi leen siyaare bu baax a baax tubaarkalla. jërëjëf xasida yi te di ko ndeysaan dundal. bu am solo. tubaarkalla. jërë ngeen jëf. tubaarkalla jërëjëf. moom amuñu lu ñuy waxati moom. alhamdulilah ñu ko waxee rek noonu la. alhamdulilah jërëjëf. kon ko xasida yi daal moom moo ñëwaat. def lu ñu mën rek. ndeysaan. waaw ñoo ngi sant bu baax. dëgg la jërëjëf. waaw nit de bu amee loo xam ne moo ko mën a xañ boppam. waaw te mënu koo ñàkk bu amee fulla du ko ñàkk. déedéet. te bu du woon dara sax teral gi ñuy teral rek war naa tax ñu di ko fonk ak teral. dëgg la dëgg la jërë ngeen jëf. jërëjëf sant nañ bu baax kon ñu ngi sant bu baax di nuyu waa Mbour yëpp. jërë ngeen jëf jërëjëf jërë ngeen jëf jërëjëf kon ba tey rek 88 628 05 54 ñuy jël mbokk moom salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw sëñ bi. yaa jaahilan xatiya fawqa sanni. wa sannaxi yaa xasimal manni. ko Maxtaar Diop Nour Daarayni. Maxtaar Diop. waaw. Maxtaar na nga def. sëñ Saliou. waaw bisimilah. Maxtaar Diop Nour Daarayni. Diop jëm rek. waaw ñun de dañoo sant lool. alhamdulilah. xol bi sedd na. tabarkalla. xol bi ni mu seddee sax de. ndeysaan. mënuñu ko wax ci la. alhamdulilah ndeysaan. xanaa sant rek. ñoom de xasida yi rek la ñu wax. moom moo ñu teral moo ñu defal lépp. tabarkalla jërëjëf. waaw nañ baax waaye sëñ ndeysaan jërëjëf tabarkalla. waaw jërëjëf. ana maam Mbaye gën nga ko dégg. moom mi ngi fi tuuti lu bari siyaar ma ko bu baax tabarkalla. jërëjëf barke Ndour. alhamdulilah jërëjëf tabarkalla. sant nañ bu baax. jërëjëf tabarkalla. waaw liñ sant ak ni suñu xol sedde. alhamdulilah. ñu waxee noonu. ndeysaan jërëjëf. jërëjëf ñu dund xasida yi wax dëgg yàlla ñu ko bàyyi xel. ndeysaan dëgg la muy lu am solo. tabarkalla. jërë ngeen jëf. alhamdulilah jërëjëf. jërëjëf jërëjëf jërëjëf. tabarkalla. kon mel na ni sax xam naa ni mën nañ yemale foofu. ndeysaan. ak ñi bëgg a dugg xam naa bari nañ. waaye yar na suñu borom fay ñëpp aw yiw. ñu ngi ziar ñëpp niñ ko waxee ak fuñ mën a nekk ñi jot a dugg ak ñi mënta dugg di nuyu bu baax sëñ Ibra Gueye sëñ Abdoulahad Touré. sëñ Xaadim Ka sëñ Doom sëñ Mor Thiam ak sëñ Cheikh Thiam sëñ Mor Diarra Seck. ak ni ma ko waxee mboolem ñooñ xasida yi. di ñaan suñu borom rek mu gën leen tee saxal ndax yaakaar naa ni lépp njëriñ la. kon ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp ñu doon teewlu ak fu ñu mën a nekk di nuyu képp ku bokk ci maam Alassane nuyu itam képp ku bokk ci sëñ Daawur ak Adama kon xam naa ni Serigne Saliou waxtaan wi buñ ko defaloon ay jataay du tax mu mën a mat waaye sant suñu borom sëñ bi yemul fenn wala moo yemul fenn ci lu wér ci lu wér li tax suñ bay jaaxate naan li tax sëriñ bi rawum xel nekk nay ati at ci diggi noonam te kenn nag lenn yàqalu ko ci lu wér ñëpp def ku ko def doo man lu yem fa ñu yem ku bëgg a raw def lu mbooloo mépp naa jafe na wallaahi kenn deful moo tax déedéet am day loolu yëpp ci layoo bi mu layoo nit ñi la bokk xaali kalaam yee bi xayra kalaam waxee moo tax waxam du yem ak jenn wax déedéet mukk yaa nañu ci suñ borom gën a jëriñ ci barke Serigne Touba amiin siyaar bu baax nag ñi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéeyu Serigne Touba bi ñu nekk fii ci daara ji te sëñ Mouhamadou Fadel mi nga xam ne mooy suñ jëriñ ci boppam jiite ñu ci lépp nag dëgg la waaw ñu ko sëñ Soye bu waxe woon
dafa baax lool ci kuy soobu am ngir daane war na ci képp kuy soobu ngir nga seet koo xam ne ku mu defe ne moo la gën a xam yoon wi te laa biir nga laaj ko pakk ya ak ndog ya te lu mu la ci wax nga gëm ko te defe ko nam ko waxe lu ko may yaawa ci sa bopp kenn wëccul ku laaj ko xamul mu sànk la ku laaj ko xam te laa biirul mu sonal la ku laaj ko xam te laa biir te defoo lam la wax ku perte nga te wàcc sa bopp loolu nag maa ngi koy soññe sama bopp ak di ko soññe mboolem ku nekk ca daara ji saa yu ne waxtu wu ne mi ngi jóg fajar geeg jël waxtu wu ne mi ngi jóg di nemmi ko nit ñi di seet ba xam ci lu waxtu julli léeg-léeg saa su jotee day tàng sax ci ñi julli loolu it da ko donde ci waajuru ma suñu soñ ndax loolu rek moo mënoon indi aw tàngoor ba démb ci mujj day toog di waxtaan ak ñi ba mujj sax boo xawee mel ne man ngaa dem ba yëpp ko sax ndax woyofal googu muy wàcc boppam waaw ñu ngi ko ci sant bu baax di ñaan suñu borom may ko gudd fan ak wér ba fam yéenee àggale liggéeyu Sëñ Tuubaa ndax li mu ko waxee li ko tax a ñëw fii mooy xam ne kuy fayug lakk da ngay dem fa mu gën a kii waaw te li ñuy moytu lépp fii la gën a bari dëgg la ñaanal mboolem ñi jàpp ci liggéey bi yàlla na ko suñu borom def moom it suñu wóolare la lool ñu ngi koy ñaanal te loolu yëpp mbaaxam ak woyofam ñu ngi koy ñaanal ci barki Sëriñ Tuubaa lépp lu mu seen loolu ñuy wax it naan foo gisee góor gu liggéey bu rëy am na jigéen gu ne ci wetam jàppale tàmbalee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak soxna Khadija di ñëw ba ci Sëñ Tuubaa si Ahmadou Bamba ak ñaari jàmbaaram yooyu di soxna Awa Bousso ak soxna Aminta Lo ñëw ba ci soxna Mariama Jaxate ñëw noonu it la Cheikh Mouhamadul Fadal mi soxna Bousso Mbacke bint Cheikh Abdoul Ahad nekk ci wetam moom it dara la bàyyiwul ci liggéey lépp moo koy defal boppam lépp lu aju ci toppatoo ci jëm ci wàllu gone yi dara la ca desalut taxawaayu Cheikh Abdoul Ahad rek ci ak njàmbaar ak jëf mooy ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom may ko fanu gudd ak wér ba fam yéenee àgg ci liggéey bi suñu borom àggale ko fa kaw njort amiin mel na ni kon waxtu wi yegg si nañ ci ñu ngi nuyu soxna Ami Collé Fall woote na soxna Fatou Lo ak mboolem waa daara ji kon xanaa rek kàddu gi mujj gi nga xam ne moom la ñuy tàggatoo moom Serigne Saliou moom ngay tàggoo mbooloo mi ñu doog a yëkkati jataay bi waaw xam naa li may tàggoo daal mooy ñoo xam ne Sëñ Tuubaa defal nañu lépp dafa am waxi Sëñ Abdou Lahad laa koy tëje dafa am waxtaanam boo xam dane sant yàlla lu leen war la li tax mu war leen danaa leen ko wax laxasaayu waat te góorgóorlu lu leen war la li tax mu war leen danaa leen ko wax li tax sant yàlla war leen mooy Sëriñ Tuubaa day jëmm joo xam ne ku yàlla defal tawféex nga ne ci ginnaawam ku war a sant yàlla nga ndax moom day mbiram tey ak ëllëg ak mbirum képp ku ànd ak moom tey ak ëllëg ni ko rëddi baaram yi leeree ni la ko leer kon ku ànd ak moom war ngaa sant yàlla laxasaay waat te góorgóorlu it li tax mu war leen mooy koo mas a gis muy sonn fi barab bisa ko tax di fa sonn bu leen jàpp ne Sëñ Tuubaa dañoo defal li ñu defal ba noppi te amul bis daane gore ya nga xam ne ñoo daa dee ci xare yi sax dañ daa wax ne lii ma buur bi defal te booba daawul weesoo ñoom di mooy géwél yi nga xam ñoo daa ànd ak buur yi daawul weesoo ñoom di ànd ak ñoom leen jox lu ñu yóbbu seen kër yu ñàkk fayda te dañ tera àgg ba naan yàlla lii ma buur bi defal yàlla na bisub xare ñëw ma joxe ci sama bakkan mën koo fay daane ñooña la leen ñooña defal ba tax ñuy wax loola bu dee fukka benn ba sax defaluñ leen ko te taxoon ñu àgg foofu daane nag buñ jàpp ne dañoo teral ba noppi bañ a am bis ndax ku ne ci ñun am nga loo xam ne sa ngóoram mayu la ko sa njàmbaar mayu la ko jëmi Sëñ Tuubaa ak liggéeyam moo la ko may bu terelee ñëpp ba noppi am na bis ndax moom dafa wax ne diiru lu ne ci àddina lenn lu ko taxoon di jëf lu dul yàlla ak yonente bi ak bis penc amut nee na bu demee ba bis penc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danaan cëpp daane yéen yonente yu féeti leen fële alxuraan wax na ma seen mbir yéen saaba yi xam naa leen maa ngi yéen a àndoon yéen ñi nga xam ne fekkante wuñu woon jamono nag dikk leen ñu natt seen àndaar ku ci sa àndaar fees ñu di la tagg ba nga ne sama mbégtam tey mii de bu ci yamoon sax mu neex bu ci sawar a toppoon sax day neex koo xam ne nag safaan ba la ñu di la tànc ba nga ne lii de suturaanul ma tuddugal ma sawara sax moo ma ko gënal sëñ bi nag ne dafa bëgg baat ba mu fay bëgg am na ko ba noppi sax dafa bu ñu àggee ca bis boobu ba ñuy doxal loola bu ñu essayé ci aw turam
mbooloo mi nga xam ne moom la ko yàlla jox ñuy jug par kenn di def la ñee doon def ba mujj dañ naan moo ana ki nga xam ne bi ñu tuddee aw turam ba tey ak njabootam ay def lii te moom jógul loola képp ku bokk ci ñag ko tax a am siggil nga ko féete nga ko fenn sagal nga ko it ku ca bokk nag na la woon ne defuloo ko dara moo la féete fépp waaye defuloo ko dara daan neen ñun ñi ñëpp nag ku ne am nga ci sa bopp loo xam ne ak ci sa mboolem li la wër loo xam ne sa jom bopp mayuloo ko sa ngor bopp mayuloo ko sëñ bi la ko may ginnaaw defal nañu lépp te soxlawul lu foofu nag war nañoo am jom yi ñu di fas yéene ko faa féete fenn te loolu li ñu koy may mooy sax ci siraatul mustaqim yàlla digle ñu di ko def li muy tere ñu di ko ba te ba sëñ bi ak sunu bopp fexe ba bu kenn yab sëñ bi jaari ci ñun loolu daal mooy li gën a réy loo xam ne murit bu ne war na koy moytu loolu rek ñu war sax waaw gis nga murit naa ndax sëñ Abdu Lahat nee noon murit amut sëñ Tuubaa jëmm ji képp koo xam ne boo ko jàppagul doo tudd murit boo ko bàyyi kenn dootu la wax murit bu ñuy wax murit moo tax kon képp ku ne murit bii de accam xoolal murit bi naan sëñ Tuubaa la ñëw loolu sëñ Fallu du dañ di ko wax saa su ne bu teel bi dajee loolu mooy waxam loolu kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax jërëjëf xam naa ni waxtu yi moo ñu kii kon ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu itam sëñ Xaadim Jaañ yàlla ko suñu borom yokk jàppale di nuyu sëñ Ahmadou Mbacke moo ngi fekk na jotaay bi sëñ Fallou Gueye moom mooy jàngale foofu alxuraan di doomi Baye Serigne Gueye mi nga xam ne moo nekkoon fële ca daara sëñ Soy bi ci Madiane ak sëñ Mbaala Ndiaye moom it ci daara ja nekk di yëngu saa su ne di nekk ci luy seetal barab ba ak lu koy yokk waaye nii ñam koy àndal ñëpp ak sëñ Mamoun Thiam moom it safaru sëñ bi la ma ñu ànd ñu ngi leen ñaanal baax a baax ñaan suñu borom defal leen tawfeex ak mboolem ñuy déglu ñëpp mënuñoo lim ñëpp ndax ñëpp dañoo teewandoo ci suñu xol waaye nag yàlla xam ne ñëpp yàlla xam ne ñëpp kon dañuy wax rek foofu mooy liñ doon junj gën a sant suñu borom bu baax a baax bi ñu booleeg Cheikhuna Ahmadul Khadim Serigne Touba waaye itam gën ko sant moom Serigne Touba ndax koo xam ne ku ne fi moom lu dee si daw lu na raw nga ko lu dee si wut lu nekkit am nga ko ndax li mat a daw mooy seytaane te dafa wax ne ay yasa rabbi abadan wa huwal mu'in iblisa minni wa kada kulla la'in seytaane lay si daw di ko raw moom seytaane da koy daw naagu na ko ku nekk ci moom it ilayya qaada man ilayhi farra xisbul ilahi man adaamul birra ña gën a baax fa nga xam ne jóge nañ fa wuti la lu baax di ko sàkku lu baax loolee jóge na fa mu newoon wut ci ko moom Serigne Touba kon jërëjëf Serigne Touba waaye alhamdulilah jërëjëf suñu borom mi ñu booleeg Serigne Touba ñu ngi koy seereel képp ku ñuy déglu sant guñ sant Serigne Touba bu wér xam naa ginnaaw buñ santee Serigne Moustapha Dia bu baax a baax ak sëñ Tamsir Fall jataay bi dañ koy xitaamul misk lañ ciy sàkku kon ay jàngum xasida moo xam ne xëy na lu mu gàtt rek ñu yëkkatee ko jataay bi donte xaw na déborder tuuti waaye solo si moo ko laaj kon ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp xëy na buñ daanalee suñ kàddu rek sëñ bi day jël ñu ngi sant suñu borom di wax ya rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnika alxasin wa shamlaj maa malik jamiahum nufusahum bila cheyin yadurru wal masaa yaqbala xud ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa ya man jaddahum bada xud ummatal mustafa amma yajru lahum siwa al ibadati waasimhum min alsharari ya malika almulki ya man jallaan qawadin irham jamia alwara irham jamia alwara irham jamia alwara ya hadiyan radaa wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulilahi rabbil alamin kon ñu teewlu sëñ bi ci ay baytu xasaayid allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallam taslima واحسمني من رؤية نار الآخرة بحرمة المهيمن إلى سوانا سسى النيرانا ولتكفنا الحرمان والخسران إلى سوانا سسى النيرانا ولتكفنا الحرمان والخسران لنا هب الأمن من المعاصي يا من كفانا در كل عاصي من علينا بإدامة الخيور وطيبا لنا الممر والديور هب لجميع المؤمنين ما يسيد خير فلا عند ربي عندك مسيد يسر لنا يا ربنا الصلاح في سر والحلن والفلاح يسر لنا يا ربنا الصلاح في السر والعلن والفلاح مد لنا الإيمان والإسلام ولتكفنا ما يورث الملام نفيت إبليس وما والاه لخيرنا كنت لنا يا الله آمين يا رب العالمين يا من خالف في القرآن الذي في شهر رمضان لا يسمعون حسيسها سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.